ñaari waxtu jotna ci Wolfa TV leeru jamono ginnaw biñu leen nuyo ba nopi tay ci altine ji juroom ñenti fan ci wéru mars atum 2015 li gëna fess ci bop xibaar yi wa barñi ak jam ñaajo ba ndukhura japp sendu genn nañu ci mbedd ma bobale askan la leen genné moy wa SNHLM lañ ñi nak ñoo fa indi ay keuyit ni suuf su bari ñoko mom ta ci atum 2012 ci wéru mars fukki fan yaak ñaar la leen ko nguur gi bindaloon motax nak ñu ni leen ci biti ndax suñu suuf kën du ko taxat taxaté ñom ñafa juddu ñokay seddok seeni doom Medina Njobe nekke ci département bu Koungheul amna jafé jafé Samba Boy ñofa defati Njombe yekatan fa yobulu mat 2 millions ci copar xaas bobé nak lañ doon défaré forage bala kñu ko denko nak borom kërëm di soxna dañu leen lapp bañu noy daw ak seeni ñaari sare ñu yebon ba fess delas kan wa top na leen ci ay kilomètre dañu leen mujjé recc lu jëm ci xibaari bitim rew ci malé la gëna fessé fofa nak ay ciongu du matul ñaari fan ñetti ciongu am fa ay doomi adam Fatou ci guddik samedi japp aljuma waye dimanche it amna yenen ba ñaari tout tank ak ben casque bleu xibaari tagat yaram ñaarelu xaju xibaari ñaari ponku lay doon ñu tombalé ko ci li gëna fess ci walu kom kom ci ay bis gi ak ndey Fatou Ndiaye jéxalé ko ak yene kay yi Abdoulaye Bob mokay faram faccé ci ñexta lay doon ci kanam tuti ñu yaatal ko ci Wolf TV leeru jabono dalé nak jam ci xibaar yi faram faccé bi té ci altine dañu koy tambalé ci ay lotissement di ay kër ñu wa HLN SNHLM fassiyéné dag ci goxu ñi wax bax ñi jam ñaajo ndukhura ba ci sendu fofu nak askan wa gennono nañu doon ben ni kenn du laal sen souf te kayit yoyé ñu fa indi sax ñu wa SNHLM dak dañ leen ci biti ndax bañu leen koy signal ci atum 2012 won ci wéru mars ci fukki fane ak ñaar kon yoy la kayit wérul sen souf kenn du ko taxat taxaté ñom ak seen njabot ñokay dekké kenn ca ñoom addu won na wuli jey lay wuyo ak suñu natango Nazif sa ñama ñu fa téwal HLM dafa ñew pour as suñu suuf ci yobbu ko duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk ñi ngi won ak le président de la république nga xamne mo yulif réew mi ñëpp nga xamne HLM kayit yi mo fi indi 2012 la ko am ci mois de mars tombé ak élection nga xamne signature amatul ya pas de chef de l'état président amatul réew mu amatul kenn kilifa ñu ñew andi fi ben kayit bo xamni di xamuñu fuñ ko jëlé tay xamuñu fuñ ko jëlé ëlëk ñew nan nak ba ci suñu armée lu mam yi nga xamni suñu ay armée la ñu diko terrasser pour def ko ay kër pour dëkk ci armée kenn du ko terrasser armée kenn du fa dëkk armée yaangi ni suñu mam ñoko ñoo fi ñom la ci sul duñ ko nangu tay te duñ ko nangu ëlëk fi ba bañuy dé ba jeex mbali bu yépp jeex duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk pël yek waraf yek nar yek ñep nak d'accord nañu ci kaddu gogu pour ñu taxaw fi pour régler lolu ñu liñu sokkandiku moy suñu imam ñoko mamone depuis 1940 amna certificat d'administratif bo xane bi mi ngi fi taxaw keuyit bi nante lañ ko défaré plan ba ngi fi lepp ngi fi keuyit yaangi ni document yu leer lañ jor HLM nak da koy jël di jaay ñun nak dañoo signé protocole d'accord ak mairie yi nga xamne ñom lañ ko sékkal pour kenn ko ne jël ci ñu mën ci sédd nindi liggéey bi fi tambali ñun ñoko tambali ñun fami bi diko liggéey commencé liggéey HLM ñew dal ci sun kaw di ñu wone na mom état la mo ñu ëpp doole waye duñ ko nangu tay te duñ ko nangu ëlëk wuli jey di kenn ci askan wa dekke bax ñi ndukhura ak jam ñaajo japp sendu min nak wa SNHLM dañu ñew fassiyene jëfëndiko sen suuf indi fa ay kayit yu bayiko ci nguur gi ñu xatimal loon ko ci fukki fan ak ñaar ci wéru mars ci atum 2012 kon yoy le kayit wérul ba dak nañu leen ci biti askan wi ñu nga dekke chamen nekke ci diwanu Louga la leen genné ci mbedd ma jafé jafé lu ñam ci walu ndox ndax ben forage dong mo leen don nandal ba mu pané nak ñu dem di lamb sen gafa ka fekk ñu daral ñu ko denk ñu yoré nak aji for ni tukkal nañu xaaliss ba da bu yag ba tay ñu leen di kalamé mu melni kilifa yi dañ ca and ak ñom kenn ci askan wa bamba balay wuyo ak asu ñama ñu fa togal dañuy reccu li nga xamé ci nakaru li fi xew tok nañ lu tolok juroom benn fan askanu chaamen amul ndox mar naan ñu sonu bay bëgg dé di rotani suñu jigen ñi son suñu xalé yi son liñu ko tek di azifor parce que doxaline biñ doon doxal baxul mu am yorine gu bon gu fa nekkon waye suñu njit tek
ci seni tank kenn waxul muy njidi fi nek ak nga xamni ci ñoo nek ci arrondissement wu kokki lola ku ko gis xamne tay metti bu metti de metti da population chamim nak mi ngi koy recc diko nakaru xam ngeen ni ñun dañuy fay suñu facture ni mu waré kon kenn waruñu xagn ndox suñu xagne ndox ndax lan laqay mi ñoo xamne dañu jël suñu xaaliss lek ko té ñom ñu yegon ko parce que le 22 janvier 2014 jël nañ situation bi tek seni loxo ñu tek seni tank ñu ñëwaat tay wara faj aaju yoy waxuñu ci naan ñu wotu wowuñu len won luñu naxal ñu ne dañu doy ci lool ngeen xamne ndox ni mu amé solo ci doomu adam ndax dañ nan ko amul ndox mëno dund kan mënu dund fu ndox amul loola ñu japp ba xamne fébar yu bari mën nañ ci fekk ku dem ci école yi fan yi da nga gis lu metti xali nek ci jafé jafé yu metti ay fébar mënu ci judd ta xam ngeen fébar yoy bu ci judd won musiba naru lay lay nek parce que ku dem ci poste de tiamen poste de santé tiamen be nga xamne amul tuñu infirmier suñu infirmier nek fi ñaare amuñu infirmier poste poste loola lepp ñu tecc seen beut kenn waxul légui nak dañuy wax ak le gouverneur de la région de Louga suñu joggé wax ak le ministre de l'hydraulique mujjé ci président de la république monsieur Macky Sall son excellence té mo waxon tiamen moy tawam dañu bëgg le président nga wax ci tiamen tiamen sonu na tiamen tayina ci yoré ndox ak ci wérum wérg yaram yana ma dañu doy dañu sondu sa fa ray li ñuy doon moy ben bëgg nañ ñu défarat taxaw li ñu bi nga xamné moy kurel gi yor walu ndox gi fi ñu défarat ñaar ñu gassal ñu benen forage parce que ku nekk xamna ne tay yalla ak mbacke bari mo tax ñu am ndox parce que ñi nga connecté wu ci réseau mbacke bari est ce que xam ngeen ne bi dong ndox ñen fukki deum bu 20 litres ñen fukki deum lay jar suñu jigen ñi togatuñu yakatuñu fotatuñu passetuñ di rang rang di roté ay goxe goxe am mën nañ fukki kilomètres gaw suñ ci jogul nak luñu gis ñun la luñu dégg ñun la chamene sonu na tayina ci yeneeni xibaar ca mbour lañu koy fekk mu soxal nak walu njangum diine yi ay imam andando ak serigne dara yi ni andonu ci ciopité bi ci nguur gi bëgg indi di projet bobé ñuy junj bu yagg ba tay leneen luñu fa waxtane moy nak daaj bi nga xamni jorin juñu denk wal doxalin bi rew mi ni képp ku bëgg tabaxati jakk wala juma di nga ñew ba ci ñom bañu autoriser la manam ñu nangul lako da fay ndort ni kon xaaliss bañuy jëfëndiko ñom ñi tabaxé jakk setul wala sax fañu koy jëlé faaw ñu saytu ko cheikhna daf ci leral pande ba wuregul ba legi ci ciow li dox ci bebeut gi nguur gi amna matef soppi doxalinu daara yi imam yi ak jangale katu alquran yu nek ci mbour feussal nañu seni ñak and ak linu mel projet de loi biñu wax ñun wa mbour and ak ñepp ñu ci d'accord son ñun tam refuser nañ ko totalement d'accorduñ ci anduñu ci ak lu mu meuna doon bu dé day défar daara ñun ñi nga xamantene bi ñun ño yor daara dañoo wara wax ak ñun waye ñun la concerné ñun la suñu talibé di yelwaan bu ñuy dem di wax ak ñeneen bayiñu fi té li ñu indil enrager wuñu ci biir enrager ci biti d'accorduñ ci li nguur gi xalaat né jëmele ko ci juma yi mana ku bëgg tabax jakk foo nga am ci ndogal loolu it ñom ñi jàngalé alcorane yi nekk ci mbuur nenañu andu ñi ci amna ñu nga xamantene bi ñi nga nekk ci droit de l'homme dañu dem bané talibé yi di jang fi ñom ñoy ay terroriste mana ñoy genn terroriste ñun nak mënu ñu ci d'accord ndax ku ñu wuta wax Alhadji Malick terroriste sa bok wala Serigne Touba wala ñuy roof ñom té ñun ñoy Alhadji Malick ñun ñoy Serigne Touba kon nak ku wëlbeutiku bëggu ñu tuddé terroriste té depuis bi du fi dara soso ba légui ak jakk di fi soso ba légui lool mo sofé am ñu duñu ko tuddé ñun duñ ci d'accord ala kulli hal dal képp kuy wax ci ñun ci walu suñu diiné ak surtout ñu luñu concerné da ngay ñew ci ñun ñu wax ak ñun nga wax ak ñun bu do lol ñun andu ñu ci tay andu ci bokk kon bokk bu ngeen di luñu bañ moy luñ ñaan ñun ay terrorisme lañ duñ ay terroriste lol lol lañ la wax mais terrorisme amu ci juma yi da dedet amu ci lol yow xamal nga ko sa bop ndax juma tabax nañ ko fi lu yagg do arab moko fi tabax keneen tabaxu ko suñu ñaar deureum suñu ñett deureum suñu yelwaan ñoo tabax suñu jakk bu fekke nak ñom dafa am leneen luñu xam buñ ko jël xep ko suñu kaw da nga wax di buñ ñu yëndi fe nak ëpp ñu doole diñu def leneen te waxuñu ak ñun tam dañ ne rek anduñu ci loolu lu dul dañu indil ba déggoo ak ñun ki doon animé conférence diine biñ fa yëkkati woon nag di firikat bi di Iran Ndaw moom ñaan na Serigne Sy imam yi ak xalifa généraux yi ñu jullite ñu jox ay jéego ngir jàmm mën a dellu si diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade Mbour Gueye Radio Télévision Wal Fadjiri Thiernodaf.
cheikhna daf ñaari sarette yu yep lopp fukki doomi adama ño tocc njoben nekke ci département bu Koungheul ci diwanu Kaolack lañu fa yobbu tolluna ci ñaari million ci copper lañu don dajale ci forage ba dekk bay jëfëndiko ci walu ndox mom lañu yobbu satti la tañu def sen ñaawtef dor nañu ba mu sonn ak ñu denkon caisse forage bi ak borom kërëm yew len bañ len di walu sax ñi jotto na ñew kenn ci ñom soxna ñu ko fital ba jamono ji mu nga tudd ci l'hôpital ngir reccal bakkanam Mamadou Matar Sarr ben nit buñu dor bal ba jamono yi mu nekk ci digënté dund ak dé ñaari million yu ñu yobbu lolu lañu sétlu wat ci ciong gi nga xamantene néméku nañu ko ci dëkk buñuy wax Medina Njoben nekké ci commune bu Missira ci département bu Koungheul ay way def katu ñaawteef yu wara mat fukki nit yegon ci ñaari charrette ñu ñew ci dëkk bi wër ko ndombo laata ñuy songu kërug soxna ci duu yo ci turu Ndey Diouf yor ko par yi nga xamantene mom lañuy jëlé ci forage bi ak di jëkërem Mam Koor Dion ñen ci ay sédé wax nañu né ñom dañ leena door bañ leen di togal xéwar jigen ci sax daf doon waccu dérèt Samba Boy yi nak jot nañu yobalé ñaari million yi nga xamantene mom la askan di jotona dajalé ci seen forage bobu ñi nga xamne ñoy way def katu ñaate fi nak biñu noppé ci seen mbir mi dañoy yek ci seeni charrette Abou Mboy gi ñi nga xamne ño di askan wi nak jëm nañu leena top ngir tek leen loxo waye biñu yeksé ba malem odar digënté mak gox bi mbir yi amé wara tollu ci ñaar fukki kilomètre ak ñaar ci lañu né mesne menten ken gisatu leen ki nga xamne modi Abdoulaye Diop ñu door ko bal mom yobbu nañ ko ci centre de santé bu Kaffrine gendarmerie daldi ubi ab enquête mudi benen ciong go xamne indi na ñakari gu jeggi dayo ci askan wi nekké ci all bi fi ci diwanu Saloum ñu gis ne sa su ne ñak karanga gi day gëndi law li ni mel sax motax président directeur général bu groupe Wal Fadjri Sidi Lamine Niass bi nga xamantene mu ngi amal conférence religieuse ci ziyara annuelle bu lewna ñassène mu ñaax kilifa yi ngank nguruk Sénégal ñu juk ci li xar ci sen tank Toubay ndax loolu la askan wi di xar ci ñom Kaoula Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Wal Fadjri ar exi nañ ci xibaari bitim rew ca mali lañu koy tambalé diru ñaari fan ñetti ciongo am fa ba ay doomu adama fatu bu mujj bi ci kidal lañu ko amalé ci dimanche ji mu nekké nak ci xolup rew mali ci bëtt gannaar rew ma ñetti doomu adama yi fatu ñaar ñi ay tour tank lañu kenn ki bokké ci casque bleu yenen ciong yi mu ñëkkona am ci guddik aljuma japp samedi la bobu juroomi doomu adama ñoo fatu mu amé won ca capital ba di Bamako ñañu fa fat nak ñetti ñi doomu mali lañ kenn ki di doomu français ki ci dess di doomu belge yeneen xibaar mu soxal wa côte d'ivoire ak acte ba nga xamni dor nañu ko fa mu soxal nak ki fa nekkon soxna ci njit rew ma di Simone Bagbo ak juroom ñaar fukk ak juroom ñetti doomu adama yi ñuko tegandol loxo acte bi bañu ko tambalé yag na ci ñaar fukki fan ak juroom ben ci wéru décembre be ñu genn la bo ba tay ñu nga ca tay ji nak lañu yaakaar ni lepp dina leer mom Simone Bagbo ak lañu leen di topé ni dañoo bayyi won ñakum karangé mo am ci dëkk ba mbotaayu xeek di oni ni wax ni xeek yooyu amone ginnawate 2010 japp 2011 lu tollu ci ñetti junni doomu adama ñak nañu fa seen bakkan ci Côte d'Ivoire te ñom lañu ko gal ci seen ndoddu ñeen fukk yi ci ñom ay ndaw lañu ñu joxol leen ay ngannaay di ay ministre ñuy fatra askan wa di faye fitna ci Côte d'Ivoire ñu jéxalé ci Syrie fa mu digelo ak Turki kurelu mbotay xet gi rango ay ngannaay ba fess jaare ko ci jawu ji don newal doone nak usine ba nga xamni day yeungu ci walu pétrole te ñi di état islamique yi mom ko bañu len cionge lu bari lañu fa yakate ay bombardement yu tar usine ba mu nga nekké ci bëtt gannaaru rew Syrie fa mu dende ak Turki ci frontière ya ñi wax ni yoy la ciongu fanweri doomu adama fatu nañ fa ñu fekk len ci walu raffinerie bobé di yeungu ci walu pétrole fanwer yoyé nak ñi ëpp ci ñi fa fatu ci lañuy liggéeyé ñi ci dess di ay djihadiste ñu fat leen fa xibaar yoy ko fessel di observatoire syrien bi yëngu ci walu ak ak yelef doomu adama ci réewum Syrie bu dé nak état islamiste yi ñi leen songu ni dañuy néwo seen doole ndax xam na ñi pétrole bobu leen ci jëlé ci walu kom lu bari dañ koy jëndé ay ngannaay di songu askan wi kon buñu leen bëggé néwal doole fa ñuy jëlé seen kom lañuy dem salfañe ñu jall ci tagat yaram
xibaar yi tàggat yaram yi football lañu koy tàmbale kan 2015 bi tàmbali nañu ko dem bu Sénégal dafa ñàkk ci kanamu Nigeria mais ko door ñetti bal ci benn. Tey am na yeneen jongante ñuy xaar mu soqal nag poule B bi Ghana dina daje tey jii ak waa Afrique du Sud. Ñeenti waxtu bu tegalee fanweeri simili ca Mbour lay doon Stade Caroline Fay beneen jongante ñeen juróom-ñaari waxtu bu tegalee fanweeri simili ci diggante Mali ak Zambie lay dox bu dee Sénégal beneen jongantem àllarba ji lañu ko séntu gannaaw suba muy dox na ci digganteem ak Côte d'Ivoire bu juróom-ñaari waxtu tegalee fanweeri simili fii ci Dakar ci Stade Léopold Seda Senghor. Ginnaaw football ñu waxtaanee basket ca ndar école Britannique militaire amaloon na fa ay jongante ci seen biir ñaari école yi fa doon jongante muy nag école Charles Thioréré am na ñeen fukki ball ak ñeent école ba mu gagné di officier de la gendarmerie ñoom fanweer ak ñeent dong lañu am dañ ciy teewlu colonel Mama Ndiaye mi addu ci micro Gabriel Barbier. Xam nga ay daara la ay école la ñoom ñëpp fi ñu bokk dañoo xaw a sorante ñii ngi Thiès Kaolack Dakar ñii Saint Louis donc duñu lu ci bëri duñu gisante duñ xamante kon li ñuy wut ci maanaam ci jongante mooy ñu mun a am nit ñi xamante gën a jigante parce que ngir ëllëg buñ génnee nekk ay cadre yooyu ñu liggéey bi gën a yomb te dina tax aussi sport moom xam ngeen ne pour say ordonnance gën a ndax gën a néew daal xam naa ne sport moom pratique de sport moo ci gën a gaaw donc loolu aussi dañ koy def pour que les futurs dirigeants ñi fiy génne suba nekk cadre mën a nekk ñu wér mën a jiite ñu ñuy jiite daal loolu lañ ci gën a wut mais wutuñu kenn mooy gagné ku dul perte yooyu moom amul jëriñ quoi. Kooku ju doon teeloo di colonel Mama Ndiaye ci micro Gabriel Barbier ñu jàll ci ñaareelu xaaju xibaar yi tàmbalee ko ni ñu koy defee Altine Bou Diot di ànd ak Ndeye Fatou Ndiaye ci xibaar yi soxal wàllu koom-koom ñu teewlu ko. Kii daleen nag jàmm ci seen xibaar yi koom-koom tey jii di altine juróom-ñeenti fan ci weeru mars atum 2015. Ci ayu bés bi lu ñu nam a waxtaanee moo di wàllum tourisme ndax coow jur na ko ci biir réew mi jafe-jafe yu tar ñu ngi ko ci waxtaanee saa su nekk mu duy secteur boo xamante ne am na lum ñu mën a indil ci wàllu koom-koom waaye nag jafe-jafe yi ko ëllam tax na ba li ñuy xaaree ci moom matewu ko ci jamono yi moo tax ñu dalal si suñu plateau journal de l' économie Pape Béranger Ngom jiite association bi boot képp kuy liggéey ci hôtel ak restauration fii ci Sénégal ngir ñu waxtaanee mbir mu ni mel ma di la nuyu monsieur Ngom. Maa ngi lay fay bu baax. Waaw ñu war a waxtaanee wàllu tourisme jafe-jafe négg-négg yi ñu nemmeeku ci tourisme bi lan moo ko indi ci sa waaw tourisme fi mu toll nii bari na jafe-jafe c' est vrai que bari na ay jafe-jafe jafe-jafe yi mbirum visa laxasu na ci insécurité bi laxasu na ci réceptif yi nga xam ne dañu détérioré wu aussi mooy maanaam yenn hôtel yi nga xamante ne dañu defaraatuñ ko dañu détérioré wu. Loolu yëpp waral na tey nit ñi ñu ñi daan ñëw ci ñun di ñu visiter si et puis salubrité bi aussi saltewaay beeg loolu yëpp waral na tey mu xaw a wàññi tey lu bari ci sunu koom-koomu réew ci sunu en tout cas ci ñi ñëw ci sunu réew tey di ko visiter si. Loolu moo ko waral mais tey jii gis nañu ne nguur gi am na jéego yu mu ci dox fexe ba fële ca Casamance képp ku fay yëngu ci wàllu tourisme fii ak fukki at am na luñ la wàññil ci taxi yoo ci fay ndax loolu dina tax tourisme bi jëm kanam. Casamance soxla woon na relance économique boobu mais bu ma doon tey ni président ni ma koy defee mooy damay allégé taxi yi parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal administration ci taxi rek moom lay dundee.
tay boko defé nonou man na am fu mu metté parce que da ngay wañi li yokku lalé pour mëna compenser ben gap légui man buma sañon da fay alléger taxi ba paré def ko ci toute l'étendue du territoire sénégalais manam ñep man ci am ñep avantagé wu ci parce que tay ñi ñew ci région du sud muy Casamance bari wul par rapport à ñaari axes touristiques yi nga xamantene tay moy Dakar qui a un tourisme de congrès d'affaires un tourisme de diversité et un tourisme balnéaire ainsi que Mbour ñoñu ñoy ñaari axes yi nga xamne tay ño gëna bari tay visiteur ni ñi juggé ni ñi fi ñew pour tourisme ñewat ak mass moy ñu am visibilité wañi taxi destination bi am benen portail de visibilité lool nga gis mais dañuy gis tamit ne tourisme bi dañuy joxoñ baramu tuuma ñi yor walu ministère bi ndax ñiñ fay tek ñomit liñuy xaar ci ñom ci liggéey bi dafa am lu ci soxé wa xam nga ministre bu ñëwé ñun daf ñu ci fekk ñun ñu ngi tok ci tourisme di liggéey pendant ay 20 ans ñi def nañ ci 30 ans ñi def nañ ci 10 ans mais yow yaangi doora ñew bes ci tu dois être entouré de compétences nit ñi nga xamantene yag nañ ci mën nañ la jappalé nga mëna dérouler feuille de route bo xamantene dina la permettre suba nga def ay résultats mais bo ñëwé favoriser wo dialogue favoriser wo concertation kenn du la gis waxtaan ak nit ñi buñ nit ñi di wax ñu né patronat baxna mais patronat xam nga lan la nit la ko xamné dafa yor xalissam ñew investir né kat fi buma fi dugalé sama xaliss gis na né dina ci am kom dina ci am réussite am ci gain de cause mais patronat né ku ñew c'est pas les vrais acteurs ñun ñi di ci liggéey ñun ñoy les vrais acteurs ñun ñi di ci liggéey patronat capitaliste la day ñew investir pour gagner xaliss yaama may sax laaj bobu nonu investisseurs yi ñuy gis fi ci walu tourisme bi manam hôtelier restaurant yi souvent ay ñu joggé bitim rew lañuy don ndax lolu bax na ci suñu comme wa très souvent nak dina la ci tontu lolu très souvent suñu mbokku sénégalais yi aussi duñ leen yombalal mbir mi man je suis pour sénégalais buy investir ci secteur de développement comme le tourisme état man la accompagner alléger le taxi yombal la tracasserie administrative yi pour ko nga mëna am ciawarteef dugal fa sa xaliss mais très souvent da ngay gis sénégalais bu yor xalissam bëgg investir mais lañ lay laaj dafa bare sonal la 8 ba do mëna investir loolu aussi du leen may courage pour ñu mën ci investir am na ño xamné nak dañuy favoriser plus les étrangers yi que sunu wa réew voilà ma ngi lay sante di la gërëm pa Béranger Ngom may fàttali ne yow yaa jiite association bi boote liggéey kat yi yëngu wàll ci wàllu hôtellerie ak restauration fii ci Sénégal ma di la gërëm jërëjëf Ndaye Fatou maa ngi lay gërëm mu doon noonu li ñu leen indi loon ci seen i xibaar yi koom-koom di sant di gërëm bu baax René Charles Fall mi féete woon ci wàllu machine bi leen di ñaanal ayu bësu jàmm dig leen daje altine bi ñu dëgmal incha allah Ndaye Fatou Ndiaye beneen altine yeneen xibaar yu soxal wàllu koom-koom ñu jàll ci ponk mujj ci xibaar yi li yéene kaay xëyee Abdoulaye Bo Mbokay Faram Fàcce. Dalal ak jàmm Khalifa Sall xalal nañ ko yoon wal fajri ko ti jeune jëm ci élection présidentielle 2017 mouvement ànd dooleel Khalifa Sall ne bugatuñu ay jéego Khalifa Sall yem dong ci Dakar bu ñu sukkandikoo ci Babacar Diop ay kàddoom ci biir yéene kaay bi ne seen yéene moo dina ay mbiru Khalifa Sall law fépp ci réew mi maanaam Khalifa Sall béywaaram ci réew mi leneen lu Babacar Diop leeral ne daal dinañu samp Khalifa Sall ngir mu don seen candidat bokk ca ñey dagaan batu askanu ci élection présidentielle 2017 ay kàddoom ci biir yéene kaay bi Babacar Diop ma ngay leeral ne Khalifa Sall du bokk ci bilan jiituram yi Macky Sall la koy firndeel Khalifa Sall doonul député ci nguruk Macky Sall doonul ministre ci nguruk Macky Sall ne bilan Macky Sall kenn du ko ca limaale ànd dooleel Khalifa Sall daal di ñaawlu doxalinu benno bokk yaakaar yéene kaay bi di l' observateur daal di ko feelu des ci coalition benno bokk yaakaar ne jiituram yi Macky Sall lu ko ci mun a fekk bu fekkee ne ànd na quoi benno bokk yaakaar ànd na ay nattangoom ci gogule coalition yéene kaay bi ne tey ma wax leen li tax jiituram yi Macky Sall warta sukkandiku ci ay farandoom ci benno bokk yaakaar ba ca jiitu di parti socialiste
ni ken xamagul ana ban tank lay jital ci yoy la wote ba ko ñaarel parti du PSN bop gauche daldi dekk wat ci geew politique bi ba ko ñettel AFP ne ci jafé jafé ne ci tank xar ñaar gene cabinet li ni mel muna galankor jitro mi Macky Sall ci yoy la wote kenn ci jégeñalé Macky Sall ci l'observateur di Moustapha Cisselo wax ne jëluñu seen yaakar yépp wekk ko ci benno bokk yaakar ne amnañu yeneeni fexé direct info ne ndax lamuy fexé mom Abdoulaye Wade ndax dina ci jëlé ndam mu ñël primaire yi mu door ci geew PDS ñaar fukki fan ci yeru mars PDS fasiyene fassal mbeureum ci élection présidentielle 2017 direct info am ci taxaw setlu ne ndax li ni mel worna li Abdoulaye Wade buga def yene cabinet ñu fatali ne du goulet ganaw ñaar fukki atak juroom ben ci opposition def lu tollu ci fukki atak ñaar ci nguur yene cabinet ñu fatali ne atum 1996 PDS jémon na li ni mel waye mu jul sotti yene cabinet ndax bi la yoon Abdoulaye Wade dina ci jëlé ndamam det wal fajir ko ti jën felu ko ne yoy le primaire ci PDS Sidi Lamine Niass njital groupe wal fajiri daldi ta ci joxe xalatam yekati ay cadeau ci ziara annuel bu lew na ñasen mom Sidi Lamine Niass wax ne Abdoulaye Wade na xamne Karim Wade magna donatul xalé mun na wutali bopam Sidi Lamine Niass ne andul ben yoon ci faluna ba nopi waye dina fal sama dom lenen lam ci yok ma ngay sakku primaire yu jaar yoon ci PDS yu andak démocratie be lolé mun na don royu kay ci parti socialiste don royu kay ci AFP ak yeneeni parti lenen lu Sidi Lamine Niass ñawlu ci bir yene kay bi di ñakum karange gi gane ci salum askan wa nelawatuñu bayandor Sidi Lamine Niass di fatali ganaw ciangu ga amon ci gossas am ci coupentu mak chamen walo mangay lacc ana sécurité ne askan wi newatuñ ci karange grand place gennul ci lawna ñasen ne fala yekete kaddu mom jital groupe wal fajiri Sidi Lamine Niass ne Abdoulaye Wade warta jital dom je Karim Wade ci anam yu depol ak yoon Sidi Lamine Niass mangay fatali ne Abdoulaye Wade defna lu tollu ci ñaar fukki atak juroom ben ci opposition ne jotna Karim Wade sol dalam bey waram manam demal bopam wutali bopam lenen lamusaku modina ay primaire yu jaar yon ci PDS ngir mu don royu kay ci yenn parti yene kabi di enquête xey duñu degtal xex bi dor ngir Karim Wade am liberté manam am afia genn ci kasso bi yene kabi ne xex gogé Abdoulaye Wade bang ci buga wet ndax doxalinam ganaw Touba ak Tiwaone Paris jotna won ginaw Abdoulaye Wade yene kabi ñu fatali ne yagul dara Abdoulaye Wade yonne na bata xal François Hollande ngir mu addu ci li xew ci procès Karim Wade waye jotul am tontule yene kabi di le côté jeen di ñu xibar ne ambassadeur bu rem France fi ci Sénégal jotna addu ci lu ñel procès Karim Wade mom Jean-Félix Pagano ay kadom ci bir yene kabi daldi na ñawlu kaddu Abdoulaye Wade yekeuti jëmele ko ci Macky Sall Jean-Félix Pagano yemu ci ne bu fekke ne yoon setal na Karim Wade manam Karim Wade bu genné kasso dina don lu ko yem lol dina don lu ko jaxal lol ay kadom ci bir yene kabi di le populaire mom Jean-Félix Pagano ambassadeur bu rem France fi ci Dakar ma ngay xam le ne non lieu bu amé ci procès Karim Wade manam say bu Karim Wade amé afia ci bir procès dina don lol mbettel ci mom dina ko jaxal lenen lu mu leral ci bir yene kabi mom Jean-Félix Pagano wax ne yakarul ben yon askan wi dañu yengu yengal dañu talpena dañu wacc ci mbedd mi ngir Karim Wade ay jégeñalé Karim Wade di wa PDS daldi nañu ñawlu kaddu ya tuké ci ambassade bu France fi ci Sénégal mom maître Elhadji Amadou Sall ay kaddom ci las wax ne Jean-Félix Pagano mandoul ben yon mom ambassadeur bu France daldi na dan Karim Wade te verdict ba jibagul kenn ci jégeñalé Macky Sall xeyna jibal ay kaddom mom farbangom ganuk yene kabi di grand place xeyna delisu wat ci digënté Abdoulaye Wade ak Macky Sall farbangom ne digënté gogé lu ne mun na xew ne lu ne mun na am ndax ci politique la ñu nek rew mi ko ti jeen des ci politique ak kaddu yu tuké ci njital AFP Moustapha Niass mi leral ne kakoy wutu ci AFP ñakoy wutu ci AFP daldi na ci seppi Malick Gueye bokatu ci yene kabi di la turbine xey duñu degtal kaddu yi Sidi Lamine Niass yëkëti ci ziara lew na ñasen yene kabi ne Sidi Lamine Niass dal na ci Abdoulaye Wade ganaw kaddu yamu yëkëti jëmal ko ci njitu rew mi Macky Sall don lu Sidi Lamine Niass ñaawlu Sidi Lamine Niass dal ci Idrissa Seck mi mu ne tuxu na ci tariqa bu den njitu rew mi Macky Sall Sidi Lamine Niass ñaawlu doxum ñaxtom ci Paris ci ciol Charlie Hebdo libération ne ciow amna ci ministère de la femme mbokhum amna fa jëm ci mbirum visa yene cabinet kanca tud di ci lay gorbal si mañu ne ay papier ministère ba la don jël di ci wut ay visa waye mu jëne nañ ko tegg loxo sur côté je xey di ñu dektal jigen ñu tegg loxo ci kasso yi sen nekkin ak sen jafé jafé yene cabinet témer bo jël ci jigen ñoñu le juroom ñaar fuk ak ñaar ya ken mu na gulé la atté lu bari ci ñom lañ leen tegge loxo di mbirum dorog ak jur sanni yoy la jigen ci kasso yi upp nañ lu tollu ci juroomi témer lañ fay dund ci yoy la kasso ne jaxlé bokku na ci ne sen dundu demewul nonu yene kabi di lo soleil delu soit ci 8 mars becc guñu jaglet jigen ñi yene kabi ñu xibar ni ñu duppé ay future femme leader manam ñi fasiyene don kangam elle nguur gi wona len ngir ñu bay sen war ci plan sénégal émergent yene kabi ne ci gogule 8 mars nguur gi fasiyene juki lu tollu ci fukki milliards ak juroom ñet jaglel ko financement jigen ñi yene kabi du sport xey duñu degtal ay cadeau Aliou Cissé mi tagat suñu gaynde yi ma ngay yatal war wa Aliou Cissé tambalena wolu gaynde yi ngir wajal ñaari match yamuy amal di date FIFA ci wéru mars giñu ne Aliou Cissé ne soxla na benen équipe budul Congo ganuk yene kabi di la turbine di Mohamed Ndaw Tyson mi wax ne dina dan giri Bordeaux ay cadeau ci bir yene kabi
leneen lu Tyson leral ci biir yene kay bi na ay courpe ñam ñoo gëna ñor yu giri bordo Mohamed Ndaw Tyson ma ngay fatali na yekini dong moko daane ci technique suñu lamb ne mangog leer na nañ Mohamed Ndaw Tyson ne dina dor giri bordo dina ko daan ne kafu ci retanu ci ne am dam ci lamb ji mom la bëgga jéxalé carrièream amateur yi di xaar ñetti fan ci wëru me ngir xam digënté Tyson ak giri bordo ana ku ci am ndam